benn conseil wax dëgg yàlla ñu war cee bàyyi xel mooy ñu bari tey dañuy dem jàkk ji di julli waaye di yóbbaale seen portable wala boog seen kër yi sax di julli mais yore seen portable waxtu julli wala des fois taal télé wala des fois taal rajo ngay julli mais sa xel nekkul ci li ngay julli. borom bi subhanahu wa taala nee na texe na ñi nga xamante ni mooy jullikat yi dëgg-dëgg qad aflaha al muminuun nee na ñan ñooy jullit ñi dëgg-dëgg nee na alladina hum fi salatihim xaashi'un. donc sa julli nang ci dallu lii nag dafa triste ñu bari ci biir jàkk yi wala boo ngay gis ñuy julli portable yi di sonné subhanallah. ana màggaayu yàlla, ana màggaayu julli, ana màggaayu place bi nga nekk, ana màggaayu alxuraan bi ngay jàng. léegi yàlla ma seede wallahi lazim ki dend ak man portable di sonné en pleine prière ci jàkk mu dindi portable bi nekk di subhanallah. ñu ngi julli de mu ngi toog noonu di subhanallah. bañ pare dama ko xool moom ci boppam mu xam ni li mu def du yoon, dafa jékki-jékki rek jóg dem. loolu dafa ñaaw. julli du caaxaan, julli du fo, julli jaamu yàlla la. en plus mooy deuxième pilier ci l'islam, kon nañ ko jox gëdd. jàpp ni mu waree, julli ni mu waree, teey bañ a yàqamti suñ julli, bañ a taf-tafee julli bi allahu akbar sami allahu hamda di yàqamti. da ngay sonn pendant 50 ans boo ñëwee doo ci fayeeku dara. kon nañu dal concentré wu. booy julli fayal sa téléphone ndax doo buy sooy julli rajo bi na nga ko fay, télé bi na nga ko fay. yal na yàlla dégloo ñu diine jéggal ñu yërëm.